yéen ñu bëgg information leer te wóor au temps réel ngeen koy amee ci biir Akassa TV BM télé ci poste nga doon boss Akassa TV BM ngeen koy am ci diwaanu Daaru Salaam Wanaar ak commune de Mabo région bu Kaffrine département Birkelane yéen ñu am seen programme bëgg ku li ko couvrir da ngay contacter Akassa TV BM lu demee ni publicité wala décoration wala sax communication su ngeen ñu soxlaa contactez-nous ci 78 194 91 88 Akassa TV BM moo leer te wóor. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki àdduna nañ leen daan nuyoo ñu ngi leen koy nuyoo seen bu mag bi di Akassa TV BM tey jii ñoo ngi Fass Loyenne ñi gën koo xam ci Santhie Abdou Gaye muy dëkk bu am solo dëkk bu am taarix di dëkk boo xamante ni boo ko duggee da nga xam ne diine képp lañu moo leen ñor tey jii nag ñuy amal seen gàmmu gi nag tey jii la di tombeek le 30 janvier macha allah ñi toog ak ñaari jëmm yu am solo yoo xam ne bés bi daf leen ñor te ci leen judd ci leen yor ci leen màgg muy diine wallahi boo leen xoolee xam ne ñii rek bàyyi rek lañu gëm ak seen i jëmm ak seen i taarix waaye ñu nuyu leen laaj leen itam dëgg-dëgg bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la bis bi am ak solo si ak dayo ji sëñ bi ñoo ngi leen nuyu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi lay fay di wax ne alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi al abrar wa man tasanna bi sunnatihi ila yawmi din wa baad kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziara di la jox sa wàccuwaay di la wax ne bismillah tur bi Habibou Dramé Habibou sant bi Dramé waaw loolu boo ma si laajee dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax parce que gàmmu gi dafa nekk gàmmu goo xam ne dañ koy fuglu dafa nekk programme boo xam ne aussi nekkoon nañ di ko bëgg depuis ay années yu yàgg-yàgg mais yàlla doglu ko woon waaye fi mu nekk nii bi ñu yàlla mayee tawfiq taysiir ba ñu commencé ko di ko taxawal mu nekkoon lu tuuti waaye léegi macha allah yàlla def na si tawfiq ak taysiir ba nga xamante ni nekk na gàmm goo xam ne gàmm gu mag la ndax bu njëkk ab daayira la doon mais tey su ñëwee ba nekk gàmm boo xamante ni dañ naan sëriñ bi moo koy gàmm mooy ki nga xamante ni mooy doomu si Cheikh Mouhamadul Hadi mi nga xam ne mooy taawu Baye Niass kon kooku noonu ñu gàmm ga kon nekk na gàmm goo xamante ni bu développé la léegi parce que bu njëkk daaw ko gàmm dañ daan seet ay nit rek ñu ñëw gàmm ko. waaw gàmm gi ren ji mooy 4e édition biñ ko commencé officialisé parce que comme li ma la ko waxee bu njëkk comme daayira bu mag la doon nii mais biñ ko commencé officialisé nga xamante ni dañ ko def programme bu mag bind ay soutien def ko communiqué invité si nit ñi ñëw fekk si ñu gàmmu leen ñu màggale ñu gàmmu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye màggale ñu taarixu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni ci lañ ciy nettali loolu ren mooy 4e édition mooy ñeenteelu at kon c'est-à-dire ñu ngi ko commencé depuis 2021 ba 2025 benn ren ji moo nekk ñeenteelu édition bi nga xamante ni ñoo ngi taxawal gàmmu gi mu nekk nag suñu fierté nekk suñu mbégte mu nga xamante ni toujours du temps moom la ñuy fuglu waaye moom la ñuy bégee en même temps di yàkkamti lool mu yegsi ndax bu yegsee xol yi dañuy dal xol yi dañuy féex nga xamante ni mooy bégal ñi nga xamante ni mooy jaami yàlla yi waaye dund ñi nga xamante ni mooy sunnatu yonent sallallahu alayhi wasallam voilà léegi comme li ma waxoon si ginnaaw sànq rek dama koy répété waat parce que wax naa ne si ay daayira la sosoo ñu dem ba nga xamante ni xel yi yëpp daj nañ ne waaw pourquoi pas duñ taxawal gàmm nga xamante ni bon dëkk yëpp ñu ci bëri ñu ngi woote gàmm te ñun wax dëgg fa yàlla mérito nañ loolu mérito nañ tamit ñun tamit ñu woote gàmm nit ñu fekk li si ñu ndax tamit gars yi dañuy wax ne kuy wàll ji day fekk sa dëkk tëggul comme nag ñun nekk nañ si pays bi yàgg nañ si lool parce que si jamono Cheikh Mouhamadul Hadi mi nga xamante ni moo lijaasal sama papa moom mooy Mouhamadou Lamine Dramé loolu yàgg na lool ñi juddu fekk leen ci tariixa bi waaye ñi nàmpatal ñi si nga xamante ni si lañ leen fekk si lañ ñi yar si lañ màgg ba toll nu ñu toll nii ñu dem ba màgg nag xel yëpp daj ne waaw pourquoi pas duñ organiser gàmm goo xamante ni dañ koy def di ko féetee chaque année léegi xel yëpp dëppoo si ne kon war nañu mën a commencer di organiser gàmm lii moo ñu si poussé ndaw yi taxaw waxtaan ak mag ñi ba ñoom ñëpp ñu rafetlu ko d'accord ci jox ñu si ndigal su ko defee booba lañ commencé di ko officialiser di ko def chaque année ñu jàpp benn bés boo xamante ni si lañ koy taxawal kon lii mooy li nga xamante ni mooy sosu gàmmu gi bañ koy commencé nag lu ndaw la woon parce que daayira bu mag la woon comme ni ma la ko waxee mu nekkoon suñu bëgg-bëgg
waaye tey yàlla dimbali na si defal ñu si tawfiq taysir ba nga xam ne lañ si doon mbëbët li nga xamante ni moom lañ si doon séentu yàlla mi ngi ñu koy wan ndax léegi nekk na gàmm goo xam ne wax dëgg fa yàlla bu xasee jot ñëpp fu nekk la nit ñi di jógee ñii di jógee Gambie ñii di jógee Casamance ñii di jógee fu dëkk gën a soree ñëw teew lañu suñu bés bii kon lii lañ doon fuglu waaye lii mooy li nga xamante ni moom lañ doon mébét pour am ko waaye nag ñi ngi ñaan yàlla dolli ñi mu nekk gàmm goo xam ne international lay doon nga xam ne su jotee rek ñëpp a koy yëgandoor waaye ñëpp ay fuglu pour ñëw teew si waaw depuis 2021 biñ ko njëkkee def si ñaari at yi nga xamante ni moo jiitu ñeenti at la ren mooy ñeenteelu at bi ñaari at yi nga xam ne moo jiitu ñaari at yooyu sëriñ bi gàmm ko dañ ko organiser woon wut benn muxadam boo xamante ni moo ñu ñëw defal ñu ko bi ci njëkk biñ ko njëkk a def dañ ko organiser invité ki nga xamante ni mooy Assane Touré mu dëkk Sine Ngayane mu ñëw defal ñu gàmm gi mu neex lool macha allah mu nekk commencement boo xamante ni ñu ngi ko commencé officialiser di ko woote gars yi di ñëw di ñu wuyu si ñu tànnoon benn muxadam wax ko mu ñëw defal ñu gàmm gi ba bët set wax dëgg fi yàlla mu nekkoon gàmm gu neex a neex te am solo ñaareelu at ba ñi invité fi ki nga xamante ni mooy Habib Ndiaye mi nga xam ne mi ngi dëkk Kaymor muy muxadam bu siiw moom tamit moom lañ fi invité woon ci 2e édition bi mu ñëw defal ñu ko nekk gàmm goo xamante ni moom macha allah moom it ñëw defal gàmm gi neex lool kon boobu mooy 2e édition bi ci 3e édition bi nag lañ ko gën a officialisé nga xamante ni si ndigalu sëriñ bi mu nga xam ne moom moo koy jàppal boppam jàpp bés ne bés temps boole ko ci biir calendrier am nag xam ne ni jour boobu heure bu jotee dana bàyyi yitteem su mënta ñëw dana yebal ki nga xamante ni mooy rakkam mu ñëw wuutu ko si muy diggante daaw ak ren muy ñaari édition yu mujj yi daaw bi nga xamante ni jàpp nañ moom moo ko jàppal boppam date ko ba pare amoon yéene lool pour ñëw teew ci waaye yàlla def na ba jour bi nga xamante ni moom la waaj war a ñëw ki nga xamante ni mooy Cheikh Maay Al Khalifa daal di ko soxla am fu mu ko yónni mu am nganta daal di yebal ki nga xamante ni mooy rakkam muy Cheikh Maki nga xamante ni rakk la si Cheikh Baye Hadi Ibrahima Niass kooku ñëw def gàmm gi macha allah mu nekk gàmm goo xamante ni gàmm gu ñëpp doon bégee la gàmm goo xam ne ñëpp dañ ci kontaan ñëpp dañ ko doon fuglu mu nekk tamit beneen mbir moo xamante ni da cee feeñ muy tawfiix mooy keroog la Cheikh Mouhamadul Maki si nu mu ko waxee keroog la njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam ci gàmm ronu tànt def gàmm première fois kon fii la ko defee muy Fass Loyenne mu nekk loo taarix boo xam ne taarix du ko fàtte ndax tey buñ ne Cheikh Mouhamadul Maki nga xam ne doom la ci Cheikh Mouhamadul Hadi Ibrahima Niass Fass Loyenne la njëkk a tànta def sallallahu alayhi wa sallam gàmmu wax dëgg fa yàlla loolu mbégte la loolu fierté la loolu ñu ngi koy béggee bu baax a baax kon taarix dina bind loolu incha allah léegi nag muy ren ji nga xamante ni mooy 4e édition bi muy tey ji di le 30 janvier 2025 sëriñ bi mooy ki nga xam ne moom moo ko jàpp muy Cheikh Mouhamadul Cheikh Baye Hadi Ibrahima Niass nga xam ne moom moo ko war a def incha allah yaakaar naa ne ci kanam tuuti danañ ko tertu ndax moom mooy ki nga xamante ni moo war a taxawee guddi gi ba bët set incha allah ñëw saafuwante ak taalibe yi waxtaan ak ñoom delloo si leen su boobaa mu nekk mbégte moo xam ne dana am fu mu commencé si ñun mais du am fu mu jeexee ndax kontante ak mbégte ak fuglu ko mu ñëw fii kon loolu ñu ngi koy béggee bu baax a baax. aw comme macha allah question bu am solo la boo xamante ni dama ci sawar a tontu bu baax a baax di conseiller di ñaax samay mbokki taalibe yi surtout ñi nga xam ne ñooy ay jeunes ñi gën a farlu gën a takkutoo nekk benn waaye gën a liggéeyal Baay Ñas gën a xidmaal Baay Ñas nga xamante ni amul réccute amul kenn koo xamante ni da ngay liggéeyal Baay Ñas ëllëg nga réccu ko lépp loo ci def incha allah yàlla na la ko fay ñi gën a farlu su bu dee ci wàllu participation bu dee ci wàllu xidma liggéey ak lu mëntu doon war nañ ci gën a takku nekk benn gën a amal gàmmu gi xiima dayo boo xamante ni képp koo xamante ni ñëw nga fi da ngay gis ne suñu organisation bi macha allah suñu organisation bi donte ne dewuñ dëkk boo xam ne dëkk bu mag la waaye nekk nañ ñoo xamante ni ñu am pas-pas lañ ñu am bëgg-bëgg lañ ñu am yëg-yëg lañ waaye li may gën a ñaax tamit nañ fexe ñi dem a xam lan mooy seen borom loolu surtout maa ngi leen koy ñaax nañ dem tarbiya yi jéem a xam yàlla lu après loolu ñi gën a xidma gën a takkatoo nekk benn xàccandoo dóorandoo suñ ko defee incha allah liñ bëgg danañ ko am waaye liñ doon mébét danañ dem ba nga xamante ne yàlla dinañu may lu dépassé suñu mébét loo xamante ne bokkul sax si luñ mébétoon yàlla dinañu may lu ëpp loolu ndax dañ ne jamaatu rahma kon mbooloo ak yërmande la
al quwwatu al wahdatu wal quwwatu kon takkutoo mooy doole kon suñ nekkee benn rek doole danañ am doole yoo xamante ni du ñee ñi nga xamante ni ñoo ñu ëpp dëkk du ñee ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp mbooloo waaye du ñee kenn dañ xam ne ñun ñii lu ñu tuuti tuuti lu ñuy lu suñu dëkk ji tuuti tuuti lu ñu suñ lim bi di tuuti tuuti am nañ kàttan goo xam ne am nañ doole yoo xam ne bëgg-bëgg baa ngi fi takkutoo nekk benn baa ngi fi bëgg lante jàmm a ngi fi yéene wante lu baax a ngi ci kon dinañ dem ba xam ne dinañ raw ñi nga xamante ni ñoo ñu fi njëkkoon waaye dinañ dem ba raw suñuy maas kon loolu laay am lu may soññ samay mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu wasalaamaaleykum wa rahmatulah